أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw suñu dars mooy al fiilu al mu'talu mooy fiilul mu'talu mooy fiilu boo xamante ni al mu'talu mooy bu feebar. boo déggee fiilu bu feebar nag mooy fiilu bu nga xamante ne dafa am lu ñu woowee alif wala waaw wala yaay loolu lañ tuddee mu'talul aaxiri incha allah. wala mu'talul wasat lu ñu tuddee al ajwaf wala misaal wala naaqis mafruq maqrun yooyu yëpp nañ ko jàng lafiful maqrun lafiful mafruq voilà. mu ne atazakkaru ma daal di lay fàttali mu ne xuruful illa salaasatun xuruful illa salaasatun mooy xarfu yi ñuy tuddee xuruful illa salaasatun mooy ñett rek la. hiya boo ko xamul mooy alifun mooy alif wal waaw ak yaay ñett yi lañ tuddee xuruful illa mooy alif yaay waaw yi lañ tuddee xuruful illa. saa yi bu nekkee si fiilu rek fiilu boobu mu'talul la mu'tal lañ koy woowee mooy fiilu bu feebar voilà ñu bàyyi ci xel. léegi mu ne la al fiilul mu'talu nag huwa ma kaana ahadu hurufi al asliya xarful illatin wa huwa xamsatun aqsaamin. mu ne al fiilul mu'talu lu ñuy woowee fiilul mu'talu huwa mooy fiilu boo xamante ni ma kaana dafa nekk ahadu hurufil asliya mooy benn si xarufil asliya yi mooy xarfu cosaan yi da si nekk xarfu illatin mooy xarfu illa yi la limal léegi mooy alif soit alif nekk si wala waaw nekk si wala yaay nekk si fiilu boobu moom lañ tuddee fiilul mu'talu. léegi nag wa huwa xamsatu aqsaam moom nag juróomi pàcc la am juróomi xaaj la am. première bi mooy al fiilu bu ñu tuddee misaal am na fiilu bu ñu tuddee misaal boo ko xamul mooy huwa ma kaana awwaluhu xarfu illatin mooy bépp fiilu boo gis commencement ba am xarfu illa soit mu nekk alif wala waaw wala yaay moom lañ tuddee fiilu misaal. lu mel ni gis nga wasala moo yegsi na boo xoolee fiilu wasala lan moo jiitu mooy waaw moo jiitu te boo xoolee waaw mu ngi bokk ci xuruful illa kon fiilu bi ñu ngi koy tuddee fiilu al mu'talu. wala nga ne wajada gis nga waaw bi moom moo jiitu ba léegi gis nga wala nga ne wazana kon bépp fiilu boo gis daal mu mel ni wasala wajada wazana moom ñu ngi koy tuddee al mu'talu al fiilu misaal lañ koy woowe fiilul misaal mooy fiilu boo xamante ne maa kaana awwaluhu xarfu illatin mooy première bi mooy fiilu bi ci commencement bi xarfu illa moo si nekk lu mel ni waaw moom lañ tuddee fiilu misaal. ñaareel bi mooy deux bi mu ne al fiilul ajwaf am na lu ñuy wooyee fiilul ajwaf. lan mooy fiilul ajwaf mu ne la huwa maa kaana wasatuhu xarfu illatin misaal naala qaala aada mooy fiilul ajwaf nag mooy bépp fiilu boo gis mooy si dëgg bi am xarfu illatin lu mel ni alif lu mel ni gis nga naala boo jëlee naala alif bi moom moo nekk si dëgg bi gis nga diggante naa bi ak laam bi alif moo nekk seen diggante kon fiilu bi ñu ngi koy tudde al fiilul ajwafu. wala nga ne qaala gis nga alif bi moom moo nekk si dëgg bi qaala aada gis nga loolu lañ tuddee fiilul ajwaf. ñetteel bi mooy al fiilul naaqis mooy ban mooy huwa ma kaana axiruhu xarfu illatin mooy mislu yaxsha yabki gis nga yadu mooy bépp fiilu boo gis mujjantal ba nekk yaay moom lañ tuddee ajwaf mujjantal ba nekk yaay moom lañ tuddee fiilu ajwaf moom lañ tuddee naaqis afwan moom lañ tuddee naaqis lu mel ni yaxsha gis nga yabki yadu mooy bépp fiilu daal boo gis mujjantal ba nekk xarfu illa loolu la bëgg wax mooy huwa ma kaana axiruhu xarfu illatin mooy bépp fiilu boo gis mujjantal ba nekk xarfu illa mooy soit mu nekk mujjantal ba nekk alif wala waaw wala yaay moom lañ tuddee ajwaf. kon nga jàng si ñett yooyu bu fekkente ne commencement bi fiilu bi commencement bi xarfu illa moo si nekk moom lañ tuddee misaal. bu fekkente ne xarfu illa bi si dëgg bi la nekk moom lañ tuddee ajwaf. bu fekkente ne xarfu illa bi si mujjantal fiilu bi la nekk moom lañ tuddee naaqis lu mel ni yaxsha yabki ak yadu. ñeenteel bi mooy lafiful mafruq am na lu ñuy tuddee lafiful mafruq. lan mooy lafiful mafruq fiilu bu ñu tuddee lafiful mafruq mooy huwa ma kaana awwaluhu wa axiruhu xarfu illatin misaal wafa mooy bépp fiilu boo gis commencement ba am xarfu illatin mujjantal ba tamit am xarfu illa moom lañ tuddee lafiful mafruq lu mel ni wafa gis nga boo xoolee wafa commencement bi waaw la boo xoolee mujjantal ba yaay la mooy wafa mooy yaana rek bi kon mujjantal bay xarfu illatin xarfu illa moo si nekk commencement bi xarfu illa moo si nekk mooy waaw bi ko moom la ñu tuddee lafiful mafruq. léegi lafiful maqrun nag mooy ban mooy juróomeel bi huwa ma kaana wasatuhu wa axiruhu xarfu illatin misaal mislu hawa wa rawa mooy bépp fiilu boo gis dëgg bi
am xarfu illa mujjantal ba tamit am xarfu illa moom lañ tuddee lafiful maqruun voilà nga bàyyi sa xel léegi na mu ne la atadarrabu mu ne la lu mel ni gis nga istaxrijil fiilal mu'talul min al jumlil aatiya wa bayyin naw'uhu mooy na nga génne fiilul mu'tal léegi fiilul mu'talu lay génne fii incha allah moom laay génne fii voilà lu mel ni naalal mazlumu xaqahu gis nga naalal mazlumu xaqahu naala mooy jot na al mazlumu mooy ku ñu tooñ xaqahu mooy aqam gis nga naalal mazlumu xaqahu gis nga naala fiilul mu'tal la waaye fiilu bi ajwaf la li annahu mu'talul wasat gis nga mu'talul wasat la naala gis nga xarfu illa bi mu ngi nekk si dëgg bi voilà rama tamit noonu la nga ne rama laaibul kurata gis nga rama day nekk fiilu naaqis li annahu mu'talul aaxiri mujjantal ba fiilu naaqis la parce que mujjantal ba moom mooy mu'tal mooy rama sànni na al laaibu jour bi al kurata ballon bi boo ñëwee si xasiya tamit noonu la nga ne xasiya al muslimu rabbahu xasiya mooy ragal na al muslimu jullit bi rabbahu boromam gis nga xasiya fiilu maadi fiilu la naaqis fiilu naaqis la li annahu mu'talul aaxir mujjantal ba mu'talul aaxir moo si nekk xasiya boo jëlee tamit wafa sadiqu bi waadihi boo jëlee wafa tamit noonu la moom tamit lafiful maqrun la li annahu mu'talul aaxiri wa aaxiruhu li anna mu'talul awwali wa aaxiruhu mooy commencement bi waaw la mujjantal ba yaay la mooy xarfu illa voilà tawaa tamit noonu la lu wel ni tawal kaatibul risaala tawaa mooy lem na al kaatibu bindkat bi ar risaala te mooy lettre bi tawaa gis nga lafiful maqrun la li annahu mu'talul wasat wa axiruhu dëgg bi mu'talul la mujjantal ba tamit mu'talul la léegi nag mu ñëw si quelques misaal mu daal si indi ay irab mooy dana sayyaadu min al shaati dana mooy jege na a sayyaadu mooy nappkat bi jege na min al shaati mooy place bi gis nga dina ñëw si irab bi fii mu ne la awaa zibu awaa mooy yuuxu na ak zibu mooy tëll bi gis nga fii mu ne la jaraa daw na al laa'ibu jour bi fawqa si kaw ardiyatul mal'abi mooy si kaw terrain bi voilà fii mu ne la tadu'ul mahkamatu al mujrima tadu mooy mu ngi woo al mahkamatu mooy attekat bi mu ngi woo al mujrima band bi fii mu ne lan ajri wasatal tariq lan ajri mooy duma daw wasatal tariq si digg yoon léegi na ñëw si iraab bi moo am solo léegi alkalima dana sayyaadu min ash-shaati léegi dana day nekk fiilu maadin mabni alal fathi muqaddaratun alal alif gis nga loolu mooy iraab dana fiilu maadin mabni alal fathi muqaddaratun alal alif léegi as-sayyaad moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi ad-damma as-sayyaadu faa'il marfuun wa alaamatu rafihi ad-damma min xarfu jarrin la min xarfu jarrin shaati day nekk ismu majruurun bi min wa alaamatu jarrihi al-kasra shaati ismu majrurun bi min wa alaamatu jarri al kasra beneen bi mooy awaazibu awaa day nekk fiilu maadi mabni ala al fathi al muqaddaratu ala al alif al maqsuur awaa fiilu maadin mabni ala al fathi muqaddaratun ala al alif al maqsuur léegi azibu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi ad damma azibu faa'il marfuun wa alaamatu rafihi ad damma voilà beneen misaal bi mooy jaraa laa'ibu fawqa al ardiyati al mal'ab léegi jaraa day nekk fi'lu maadin mabni ala al fathi muqaddaratun ala al alif jaraa fi'lu maadin mabni ala al fathi al muqaddaratu ala al alif léegi al laa'ibu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi ad damma laa'ibu faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi ad damma léegi fawqa moom mooy zarfu makaan fawqa zarfu makaan maf'ulun fiihi mansuubun wa huwa mudaaf léegi fawqa mudaaf al ardiyatin day nekk mudaafun ilayhi majruurun wa alaamatu jarrihi al kasratu boo pare nga ne huwa mudaaf mooy ardiyati mudaaf al mal'abi mudaafun ilayhi tamit majruurun wa alaamatu jarrihi al kasra gis nga fawqa zarfu makaan maf'ulun fiihi mansuubun léegi fawqa mudaaf mooy wa huwa mudaaf ardiyatin mudaafun ilayhi majruurun wa alaamatu jarri kasra wa huwa mudaaf ba léegi mooy ardiyatin mudaaf al mal'abi mudaafun ilayhi majruurun wa alaamatu jarri kasra voilà beneen misaal bi mooy tad'u mahkamatul mujrima tad'u day nekk fi'lul mudaari marfuun waaye nag wa alaamatu rafihi ad-dammatu muqaddaratun alal waaw gis nga tad'u fi'lul mudaari marfuun wa alaamatu rafihi ad-dammatu muqaddaratun alal alif mahkamatu day nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi ad-damma mahkamatu faa'ilun marfuun wa alaamatu rafihi ad-damma mujrima maf'ulun bihi mansuubun wa alaamatu nasbihi al-fatha mujrima maf'ulun bihi mansuubun wa alaamatu nasbihi al-fatha misaal bu mujj bi mooy lan ajri wasatal tariq lan xarfu nasbin la lan xarfu nasbin
ajri fi'l mudari mansubun bilan wa alamat nasbi hazful harful illa wa alamat nasbi hazfu harful illa mooy harfu illa bi lañ effacé mooy yaay bi ajri la woon nga dugal si lan mu ne lan ajri kon day nekk fi'l mudari mansubun bilan wa alamatu nasbi hazful harful illa wasata day nekk zarfu makaan wasata day nekk zarfu makaan maf'ulun fihi mansubun bil fata léegi nag wasata mudaaf mooy wa huwa mudaaf at-tariqi mudaafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu az-zahiratu ala akhirih wala buntu ba foofu la yam bu ñëwaatee ñëw si mudaaf ak mudaafun ilayhi shukran